رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجبين. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xaaji Kabir. waaw fadilatu Cheikh Alxaaji Souleymane. Xaaji Kabir ñu ngi lay ziar waay seen na nga def ak coono. waaw maa ngi delloo ziar di la ndam rek xanaa wax dëgg yàlla. wallaay namm naa la lool yàlla xam na ko. di nuyu bu baax mbokki téléspectateurs yi mbokki auditeurs yi. ak mbokki jullit ñëpp rek mbokki Sénégal ak fépp fu waay nekk. di ànd ak ñoom ci plateforme yi digitale yi yëpp nuyu nañ leen ziar nañ leen bu baax. jërëjëf Xaaji Kabir. tey nag Xaaji Kabir ñu ñëw ci ñetti point bi ñu njëkk mooy xasante bi nga xam ni guerre bi nga xam ni dafa am ci société bi. deuxième point bi maanaam xasante bi ak tuumal waxante lu ñaaw ak defante lu ñaaw parce que premier point bi ak deuxième point bi sax yëpp benn la benn deuxième point bi tuumalante di waxante ay kàddu yoo xam ne warul ci suñuy diggante. troisième point bi mooy dialogue bi nga xam ne mi ngi waaj a am macha allah te nguur gu bees gi fas yéene koo amal. muy ñetti point yoo xam ni bëgg nañ cee yaatal bëgg nañ cee ku ci nekk sa gis-gis ak sa déggin mu dëppook gis-ginu diine ak dégginu diine. tabaarakallaahu premier point bi Xaaji Kabir kon loolu la ginnaaw boo nuyoo ba pare loolu la ñuy ñëwante ak yow gis nañ daal réew mi nit ñi léegi koo tagg altine talaata Kabir xas nga ko wax nga ci moom lu ñaaw wala def nga ci moom lu ñaaw. xam nga Souleymane dafa am lu nit ñi bàyyi wut xel Sénégal yaa ngi wax naan xasante bi waaye saagante bi it bokk na ci mu ngi ci biir waaw saagante baa ngi ci biir man daal li ma gis ci réew mi mooy ku nekk sañ-sañ ngay doxe sañ-sañ bi daal ëpp na ku ci nekk rek sañ-sañ ngay waxe sañ-sañ ngay doxe mel ni yow daal yow doo nga fi nekk keneen nekku fi loolu daal laa gis ci réew mi wax dëgg yàlla su ma gisee ni muy doxe mooy kenn ku ci nekk rek yow jàpp nga ci sa bopp loo xamante ni yow kott yaa fi nekk ñu ci des ñépp considéré woo ci kenn waaw sañ-sañ daal sañ-sañ bi daal sañ-sañ bi dafa ëpp sañ-sañ daal la ñuy demee daal sañ-sañ waaw sañ-sañ boo xam ni daal fi ñu ko teg daal man jaaxal na ma daal te kat doo mujj lu dul baal leen ma damaa juum wallaay ndeysaan wallaay te man te foofu rek ngay mujj wala ñee génn taxaw na nañ ko bàyyi ñi xeex dafa am loo xamante ni gis nga Souleymane doomu aadama yi nañu bàyyi xel yàlla te ragal surtout fit gi ëpp na de kenn xamul na mu toll nanu ragal bu nu ragalul yàlla sax nu ragal sunu bopp ëllëg buñ demee liñ fi bàyyi maa ngi dégg Youssou Ndour naan seen jëfi tey mooy seen jiwu ëllëg
xaw ma dégg nga comme déet way Youssou Ndour bu yàgg la. seen jëfi tey mooy seen jëwi mooy ëllëg seen jëwi ëllëg. wallaay dëgg la naan teg ci nag ni gaañu moytu leen. waaw waaw mooy woyam boobu muy wax sama gént gi. waaw yeena ma ci àdduna. waaw su ma xoolee sama ginnaaw sama xol jeex ma jooy. waaw loolu yàgg na loolu yàgg na. dëgg la di wax nag ni seen jëfi tey. mooy waaw seen jëfi ëllëg. kon gaañu moytu leen. wallaay ndeysaan waaye fi mu ne réew mi Souleymane. boo bëggee dégg-dégg yooyu yëpp xoolatuñ ko. beneen bi ci toppati mooy saagante bi. Souleymane. naka ngay respecté sa bopp ba noppi. wëlbatiku di jël saaga lu ñaaw mbaa xas mbaa tuuma di ko teg ci dar. as gor loo xamante ni yow buñ la ko waxoon mu naqari la buñ la ko defoon du la neex. nga wëlbatiku di ko def sa nawle. ba noppi nag kontaan. léegi am na ci ñoo xamante ni léegi ba ci dee sax Souleymane dee nit day dee sax ñu yéene ko. wallaay ndeysaan ay Sénégal fi mu toll nit génn àdduna ñu yéene ko génn àdduna nit day dee génn àdduna. Allahu akbar ñu yéene ko barki Seydina Muhammad. Sénégal doy na waar de nit génn àdduna nga yéene ko génn àdduna bi waxuma dee nag kaso dee. wallaay ndeysaan xoolal tey. maa ngi seetaan benn oustaz. waaw muy wax ci Cheikh Tidiane Ndaw. xam naa juum na nag. Cheikh Tidiane wax dëgg yàlla dafa juum. njuumte ndax am na foo xamante ni xaaruñu ko fa. kon waru faa dem bañ ko fay fekk. ba mu naan dama juum. mais su loolu amee. yow ngay oustaz Souleymane. moom muy oustaz xanaa jàppale gi ci yow la war a nekk. waaye yow da ngay wëlbatiku yéene ko kaso bi. yéene ko lool. man loolu dégg naa ci benn oustaz boo xamante ni. toog na ci devant tout le monde. wax ko. kon léegi ana jàppalante bi. ana wàññente bi. nit bu dee sa nawle ngeen bokk liggéey. mu def ci rëq-rëq. waroo toog di manifester wu naan nañ ko tëj ba damm caabi ji. bu doon keneen sax waroo ko wax loolu rawatina koo xam ni sa nawle la. est-ce que. maanaam daal du ma yeboo ma ni. maanaam ma xam daal ba xam. maanaam Kabir na nga xam. allo Kabir. waaw maanaam yow li nga dégg rek mooy ki nga xam ne moo ab oustaz la boo xam ne dafa ni nañ ko tëj ba dama caabi ji yow loolu nga dégg. wallaay yàlla xam na ko. ndeysaan. ci sa mbokkum wallaay yàlla xam. ci sa mbokkum jullit. ndeysaan koo xam ni même bu dee lu motti metti mës naa taxaw wax lu baax wala def lu baax. wallaay ndeysaan. kon tey bu ko lii dabee. nga war ngaa taxaw. am beneen position bu dul position bii nga am tey. kon daal dafa mel ni tey fi mu nekk nii nit ñi daal ndekete soppe moo amatul. soppe amatul. yéenante jàmm amatul. ba ci dugg na ba ci biir borom xam-xam yi. ba ci biir borom xam-xam yi. ci dugg foofu nag Kabir dafa installé wu rek toog fa ni du fa jóg. man loolu ma jaaxal. mais loolu c'est grave. mais kenn yéenewu ci sa morom jàmm kenn nag. man loolu ma jaaxal. kenn doon may c'est vrai. day gis ñoo xam ne Kabir balaa ñoo kontaan ñu ni cey Kabir faute ba mu def. publier ko. billaahi wallaahi. cey oustaz Souleymane Diaw gis nga xoolal kii di xoolal juum bi mu juum. ñoom loolu Kabir say li garaaw mooy say moromu oustaz ñoo koy def. ñoom loolu moo leen di kontaan loo man Kabir affaire boobu jaaxal. mooy li ma la wax kay. mais man léegi man damaa jaaxle. man fi mu ne man ban àdduna lañ nekk. wallaay moo ma jaaxal ak ban Sénégal lañ nekk. wallaay ndeysaan wallaay.
wallaay ndeysaan moom daal ku yebbu daal xam ni yow daal yaa bëgg sa bopp fi mu nekk waaye kenn bëggu la nag. waaw yow daal gëmal ni yow daal bëgg nga sa bopp yow. dëgg la de. waaye jàppal ni kenn bëggu la sa bopp. waaw loolu daal mooy lu wér. keneen. parce que lii xew tey jii. moo lay wan loolu. maa ngi dégg benn waay nee na. soo bëggee xam soo deewee nan lay mel. seetal ñi fi nekkoon te dee nan la mel. waaw wallaay ndeysaan. ci ñoom. wallaay ndeysaan. sëñ Massamba Dia daara islam nee na. dégloon ci benn borom xam-xam mu ni. soo bëggee xam yow soo deewee après luy xew. wallaay ndeysaan. xoolal ñi fi nekkoon te ëpp la daraja. te baax lool yiw lool. ëpp la maqaama baax lool. wallaay bu ñu ndeysaan deewee lan moo xew. lan moo xew bu ñu dee ñoom. ndeysaan. tabaarakallaahu doy na waar. tabaarakallaahu Haji Kabir man li ma ciy wax. da nga koo def ci sa départ. xam nga boroom xam-xam mooy juum. baa xam nga loolu. borom xam-xam mooy juum. waaw waaw. est-ce que non parce que nisful ilmi laa adri. yonent bi nee na genn wàll xam-xam kenn xam ko. ki ñu naan boroom xam-xam la koo koy juum. ñoo jàpp Sénégal li doy waar Kabir mooy dañoo jàpp ni boo xasee am xam-xam rek yow juum moom wàcc na la. teggeeku na la. dëgg la. mais yonent bi sax xanaa nee nañ ko laa tuxarrik bii lisaanaka li taajala bii. wallaay. woo ñoo ko Kabir. wallaay ndeysaan. bàyyil waa ji mu wax la. wallaay wax nañ ko. ul ëppalanteeg moom déglu ko. wallaay wax nañ ko. yaa ko gën mais bàyyil mission bi yàlla ci moom la ko jaarale. li yonent bi wax Jibril lépp Kabir ngi xam na ni Seydina Muhammad xam na ko haqiqiyan. mais des fois su ko daan indil yëf yi buy tàmbale rek yonent bi tari ko. alxuraan bi laa taajal bi laa taajale bi laa tuxarrik bi lisaanaka li taajale bi xam nga kon juum borom xam-xam lay dal mais ñun fii lu ñu jàpp mooy ñiy wax ci rajo yeeg télé yeeg jumaa jaag jàkka jaag jàpp nañu ni ñun juum daf ñoo jomm pourquoi duñ juum ay doomu aadama lañu pourquoi ñun li ñuy wax du warta doon noonu te Kabir xoolal bu gaa yi tiitire suñuy tiitire dañuy tiitare ni diw daanu na man loolu ma jaaxal Sénégal Kabir soxor gi la man loolu ma jaaxal balaa ñoo kontaan ñu oustaz bi daanu na diw daanu na diw daanu na ca masala ba soxor gi la voilà seen xol day galaase ndeysaan mais ana laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi ana loolu kenn ci yéen ngëmam du mat du nam bëggee boppam lay bëggee boppam moromam kenn ci yéen ngëmam du mat ni nga bëggee sa bopp noonu nga war a bëggee nit ñi dëgg la mais waroo jël sa bopp def Muhammad jël nit ñi nga def leen may yaay kan bëgg leen def Mamadi loolu mënul ne dëgg yàlla loolu mënul ne dëgg yàlla mënoo jël sa bopp def ko Muhammad nit ñi nga gëmloo leen ni ay Mamadi lañ dëgg la gis nga Kabir loolu la ñuy dund nag waaw gis nga Kabir coow li bari na coow li bari na man chaque jour li may wax laay wax chariatul islam te kaay wax la Kabir borom xam-xam benn borom xam dafa ni Kabir këm min murshidin dal la këm min murshidin wallahi dal la wa zul izza dal la bariwaan na milliardaire boo xamante ni dañoo xëy la nekkoon te moom yàlla récupéré ko ba yoratul dërëm la ilaha illallah wallahi mu ni bariwaan na koo xam ni dañu naan mufti la dafa ragal yàlla dafa ñu xëy rek jour jot rek iblis def benn fraction ci làmbinam mu jékki-jékki rek def accident wax xam nga ni wax oto la wallahi boo ci génnee gaam mooy accidenté nga dëgg la Kabir yaa ngi dégg la wax oto buy daw la ci tali wax oto buy daw tali wax ji ñuy wax nii oto buy daw la ci tali waa oto bi suy daw luñ ci war a ñaan mooy boromam yàlla ko yàlla dimbali muy wax lu baax loolu lañ ci war a ñaan waaw kii ngay wax nii Kabir tudd ko muy Cheikh Tidiane Ndaw ndeysaan bu baax 15 ans ci ginnaaw Sénégal yëpp moo leen daan bégal ci wàllu xam-xam
yàlla. ñëpp naan aka bari Wallaay. xam-xam aka daan ko tagg mu daan def lu baax di wax ci moom ñuy wax ci moom lu baax waaw tey nag juum na est-ce que. waaw seex boobu daan wax waaw. yàlla nee na non moo juum moo def erreur tey ku dul juum amul sax. ku dul juum amul yaa ngi dégg juum te googu mu juum kilifa gi war a def liggéeyam ci loolu def na ko ca woolu na ko yaa ngi may dégg ki nga xam ni sax moom la ñu wax ni moom la adressé parole bi du moom mooy ki ko porte plainte maanaam ki ñu tooñ sax moom waxul oh. waaye ki yor liggéeyam it mi ngi def liggéeyam waa léegi man Souleymane Kabir Sène mii naka la ñuy mënee amee soxorte ci kooku ñun oh. te ñu bokk benn géew bu ñuy naan ñun ñëpp ñu tudd ay oustaz wallaay. fa laay waxee ne nit ñi dégg wax bi Kabir wax dafa am solo mooy kenn werantewul erreur bi Kabir ak njuumte gi waaye ndax jullit war naa yéene morom moo tax man la wax oto buy daw ci tali la boo ci daanoo rek accidenté nga mais ki accidenté ndax war nañ ko yéene dee déedéet. ñaata la nit accidenté wér bëri na. loolooy daw ci réew mii di Sénégal Kabir wallaay. léegi rek maa ngi koy wax Mouhamed wallaay Souleymane. naan ko Sénégal li fi metti mooy ñii wax ni dañ laa bëgg ñii wax ni dañ laa bëgg Kabir laa ilaaha ah illallah. ñii wax ni dañ laa bëgg Kabir basé wu de. laal Kabir mi ngi nii xam ne Basé wu domaine bi dañ cee xam dara waaw. moom mii di wax ni Kabir a ngi ne amul ku ko soppaloon ci amul ku ko soppal ci àdduna dëgg la. waaye tey bu la doon tekkil ay noonam basé wu mu- tey moom Kabir mi bu waxuma la man sama wàll tey bu ñu la doon génneel bu ñu la doon génneel suñu ay noon da ngay yéemu ci yàlla ndeysaan. ñoo xam ni defal nga leen teraanga dong ñoo lay noonoo ndeysaan. Kabir loolu jaaxalu la barke Alxuraan. ñi nga defal teraanga rek wallahi la azim. léegi nag man Kabir li ma gis mooy wallahi la. ñun am nañ droit ñaan waaye am nañ droit ñaan Kabir dëgg yàlla. tooñ am na xam nga weranteetuñu waaw loolu dëgg yàlla. tooñ ak njuumte ay am na waaye am na am na. waaye nag am nañ droit ñaan Kabir am na de. waaw dëgg yàlla. waaw. ñu ñaan yi xam ñu nga ñaan gis ñu xam nga ni kii borom Souleymane. aha bismillah waaw ñaan googu ci laa lay jàppale. nit ñi. sëgëm mbër yi ñoom ñoo booloo ba bërki dem bañ jàppee Lac de Guiers. wallaay ndeysaan mbër yëpp a dem. wallaay ndeysaan mbër yëpp a dem. wallaay ndeysaan ñii di wax ñii di ñaan. wallaay ndeysaan bi ñu jàppee oustaz Alioune Cheikh Tidiane Ndaw bii. waaw oustaz ya fa daje mën nga leen a wàññi. wallaay dëgg la ba sax dégg naa am na ay journalistes yi laaj naan ana ay mbokkam xanaa dañoo ñëw. masqué wu kenn xàmmewu leen wala qu'est-ce qu'il y a. wallaay ndeysaan te ak yàgg a bëgg laati ci réew mi te moo tax man day yàlla xam na ni miinum ko ah su ma musee wax ak moom itam defe naa benn yoon laa masal waaye léeg-léeg ma for ay waxtaanam moom tam dinaa ko dina yóbbante benn li ma koy yóbbante mooy na wàññi sañ-sañ bi tuuti effectivement ndax dégg naa ko ci yu bari lu jiitu lii effectivement mu ni xam-xam lay tontu xam-xam lay xeexal waaye am na kilifa goo xam ni ëpp naa songu dëgg la boo jàppee ni daa juum ba jël sab rajo songu ko fu nga erreur bu rëy musuma gis ku koy def ku ko réussir Kabir ci côté boobu def nga erreur bu rëy musuma gis ko def moo ko tax réussir moom itam bu génnee ci lii xam nga dootuma ko dolli boo gis su ma dundoon ba génn ci ay àndal te maam loolu la ma wax dootuma ko nee na doon ma jóge su ma dootuma ko dundoon ba dolli génn ca nit di ko wax wallaay ndeysaan su ma dundoon ba génn ci loolu lay àndal fi mu nekk nii bu ne juum naa da ngeen ma jéggal dootuma ko def boo xoolee xel ba ca suuf mu ngi naan cey su ma dundoon ba génn ci lii tey dëgg la waaye moom bu dundee ba génn ci lii na seetaat doxalinam ak ay kàddoom
parce que sañ-sañ du la yóbbee ci lu dul wallaay mujj yow dong yaa cee des. yaa cay wéet Kabir. gis nga jamono ji dama gis ñuy fowe loo xamante ni yàlla rek ko xam. muy lu jëm ci wàllu ak jigéen ñu seq. ci wàllu sexe. nit ñaa ngi koy fowe goo xam ni nit ñu lu leen neex ñu ngi ko ciy wax. waaye yàlla mi ko bind yàlla mi ñu bind ñun. moo xam lépp. bind jigéen. wallaay ndeysaan. defal ko sexe bindu góor defal ko sexe. ne yéen ñaar day su ngeen bëggee mën nañu ànd ñu maye leen ngeen sëy. ñu ni waaw buñ leen mayewul ñu sëy itam ñu njort ni dañ koo def ñoom ñaar nag yàlla ni ku ko ci wax. te ñi fekke wuñu ko. kenn woowu ci sa morom. kenn piisul sa morom. képp ku ko ci def dina la duma. ku ko ci wax dinaa la duma. waaw yàlla wax loolu ñu dégg ko ba pare ñun tam wëlbati ko di ko wax rek. waaw te kenn fekkewu ko. fekkewuñ ko de moom. lii ñuy wax yëpp kenn ki la amul kenn ku la ko wax ku fekkee. amul ci. léegi nag ñun waruñoo seetaat suñu bopp. bu baax a baax a baax a baax bu baax a baax a baax. Souleymane daal boo bëggee dégg-dégg. réew mii ñu nekk su fekkente ne jëluñu li yàlla moom delloo ko ko. jël li yonent bi moom delloo ko ko. sallallahu alayhi wa sallam suñu mag ñu baax ñi def leen ay référence. suñu delluwul foofu. coow lu ñëw geneen coowee gën a pire boobu. mooy ñëw. rabbil waahibin si الحمد